أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم من شي تربيدي لا يفقهون من طول شي واحد جوج دي يونت بدي واني كل بدعة ضلالة بدعة بنك رير لا جانغون ننكو ci côté taarix ci wàllu sharia gis nañ ne saxaaba yi sallallahu ridwanullahi alayhim ajmain yal na yàlla gërëm leen ñoom saxaaba yëpp déggewuñu woon ne kullu bidaatin dalaala mooy ne bépp bidaa rek lu réer la ndax Umar ibnul Xataab sos na dara ci lislaam defee ko noo xam ne yonentu mosu koo defee noonu ci dundam yonentu ba muy dund it ba muy naafila dégg nga weeru koor ci jumaa ja defut ko weeru yëpp ay fan rek ci weer wi la cuqati far ko baax waaye Omar moom def ko weer wi yëpp guddi gu nekk mu boole mbooloo ma ci kanam benn ci gannaaw benn imaam mu di leen jiite naafila weeru koor te dappatoo ko kooku kay ku ne xam na ne kayfiye ba mu ko defee façon ba mu ko defee yonentu musu koo defee noonu kon kullu bidaatin dalaala bidaa bu nekk réer la Omar ibnul Xataab déggeewut ko noonu yenn bidaa yi réer la lay tekk kulli fii matalewut moo tax Omar daf ne ni'matil bidaatu haasi bidaa bi bidaa bu baax la bal wahaabi sax ñoom ñiy wax ne kullu bidaatin dalaala bidaa yëpp réer la amul bidaa bu nekk njub mënuñ cee génn lu tax mënuñ cee génn mooy ndax ñoom ñu ngi def salaat tahajjud xaar ba fukki fan yu mujj ci weeru koor ñu dem di naafile ba fajar kooku yonentu mosu koo defee noonu kayfiya boobu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mosu koo defee noonu ñoom ñoo ko njëkk a defee noonu dégg nga boo waxee ne naafile dagan na nag kon defee ko façon bu wuuteeg bu ko yonentu doon defee yi dagan na war ngaa nangu rek ne bidaa la rek ndax yonentu defeewul ko noonu te nga bàyyi ñi nga xam ne ñoom it tudd yàlla dagan na buñ ko tuddee ni ko yonentu doo daaw ko tuddee it waru leen yedd ndax tudd yàlla dagan na dégg nga ñoom ñu di ko saxal guddee ngooñ ak suba ak bëccëg tudd yàlla rek la dagan na yow it naafila dagan na nga defee ko ni ko yonentu doon defee wala nga defee ko beneen façon yëpp dagan na rek waaye ku mu xam ndey ku mu xamul ndey xaw ma fu ma am waaye xamul ci lislaam maanaam man moom mën naa fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon na naafila weeru koor waaye nag defut ko bis bu nekk tànnul it fukki fan yu mujj yi rek jagleel ko daawut ko defit ba fajar comme noonu ci fukki fan yu mujj yooyu man ma ñëw sañ koo defee noo xam ni bokkut ak nu ko yonentu defee te ne jaamu yàlla aayuñ ko fenn waaye yow miy tudd yàlla moom subaa ngoon li nga def daganul bidaa la te yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxe hadis yu bëri yoo xam ni daf naan na nga ko def suba ak ngoon askar yi yonent bi di joxe di wane ne boo ko defee suba ak ngoon am ci xéwal nangam ak nangam ak bëri bokk na si laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir dégg nga yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxe na ko muy ñaan boo demee si sunna da ngay fekk yonent bi joxe dog ne defal li suba defal li ngoon muy tudd yàlla. keneen jël leneen loo xam ne tudd yàlla la di ko def subaa ngoon nga ne bidaa la te yow naafile gi ngay def ni bokkut ni nga koy defee bokkut ni ko doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defee ku mu xam ndey ku mu xamul ndey la loolu xamul ci islam moo tax ma ne waxaabe yi seen qaayida boobu mënuñ koo dund ndax wérut bañ xool ci wàllu usul gis nañ ne kullu nekkul ne dafay matale ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam war na ne ku sos ci lislaam sunna su rafet yoon wu rafet dana am tiyaaba ja dégg nga waaye ku sos ci lislaam yoon wu ñaaw dana am bàkkaar ak bàkkaaram ña ko topp loolu nag kenn mënu ko askan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi mënu def ci lislaam lu ñaaw kon loolu ñun lay wax dégg nga kon ci naahiyatu usul gis nañ ne kullu foofu dafay nekk maxsuus luñ jagleel boo xoolee xadis yonent bi ne kullu aynin zaaniya bët bu nekk dafay njaalo namu ci bët yëpp konoon bëtu yonent yi dugg ci te bëtu yonent du njaalo waaye bët buy xool jigéen di ci jublu bànneex kooku la ñuy wax ne mooy njaalo kon kullu firiwut ne lépp ci dugg ci naahiya luxawiya baat bi li muy firi ci luxa yi tekkul ne lépp ci dugg ndax yàlla wax na ne balxiis wa utiyat min kulli shay'in jox nañ ko lépp lu nekk waaye xam nga ne balxiis amutoon lépp riixun fiihaa riixun tudammiru kulla shay'in ngelaw loolu yàlla yónnoon ci ñooñu aat daf na dafay mabbu lépp lu nekk xam nga ne ngelaw li mabbuutoon lépp kon kullu ci luxa sax firiwut ne lépp cay dugg kon bidaa boo xam ne amut cësluwaay amut benn lay ci alquran ak sunna
du jaamu yàlla gu yàlla santaane ci benn côté loolu moo di bidaa goo xam ne réer la waaye jaamu yàlla goo xam ne nii na nga ko defee bokkut ak na ko doon yonentu defee waaye jaamu yàlla la nga ne bidaa la réer la loolu ku ko wax doo ko mën a lay parce que foo nga def jaamu yàlla goo xam ni na nga ko defee bokkut ak na ko doon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon defee moo tax ma damay wax ne waxa bi seen njàng mi sax njàngam bidaa la jàngam bidaa la xam-xamam bidaa la parce que téere yi ñu jàngee yonentu mosu taarif benn téere saxaaba yi taarifuñ téere saraawuñ defuñ dara yooyu yëpp bidaa la dañ ko sos ci diine ji nañ bàyyi xam-xam nañ ko doon jëlee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jëlee ko noonu ana lu tax ñoom ñuy taarif ay téere di def ay shara ñun téere yi ñu jàngee yëpp bidaa la xamul benn bu ci saxaaba xam waaw téere bu may wax ni andil ma saxaaba bu ko xam xamul benn saxaaba bu xam téere yi ñu jàngee bidaa la téere yi nga jàngee bidaa la école yi nga jàngee bidaa la diplôme yi wane sa xam-xam bidaa la ba pare nga bëgg wax ni ñu naan génn leen ci bidaa yow kay da nga war dem jàng-jàngam sunna ba pare loolu yàgg naa ko wax su ko defee nag ñu ñëwaat fii dalaalati kull kalimatu kull ci tegtal ak baatu kullu baat la boo xam ne ni dafa am lu muy wane loolu lañ bëgg a jàng tey ndax suñu waxee kullu bidaatin rek bidaa yëpp ci dugg wala déet loolu lañ bëgg a jàngal mu ne mujibu hadal mabxas lii waral gëstu bii huwa moom mu xaalaatu baadi ixwaanina muy xóotal gi ñenn suñuy mbokk xóotal al mubtalina ña yàlla nattoo bi takfiril muslimina ci xéeféerloo jullit ñi li waral ñuy wane ne kullu maanaa bii lay joxe gannaaw ba mu leeree nag parce que wax dëgg yàlla li mu wax ci gannaaw leer na kullu maanaa sàngam lay joxe moom la bëgg a leeral lu tax ñu koy leeral mooy gindi mbokk yi nga xam ne yàlla natt na leen ñu xóotal ëppal ba képp kuñ gis ne jullit nga ñu xéeféer loola wala ñu biddaa loola ne la ci biddaa nga nekk xéeféer nga loolu rek mooy seen wax jaxlan ngir réer aw taanutan wala ngir ndëngate rek dëgër bopp rek réere leen jàpp bañ jàpp ne nit ñi ci biddaa lañ nekk wala dañu ay xéeféer lañ wala dëgër bopp leen jàpp bañ jàpp ne nit ñi ci biddaa lañ nekk wala ay xéeféer lañ ixtimaada ngir sukkandiku guñ sukkandiku xalaa andum ne ñoom nit ñi mubtadi'una dañuy fent dañoo nekk ci biddaa fii baadi mumaarasaatihim ci lenn ci la ñuy jëf al yawmiyya yi këjug bis aw usbu'iyya yi wala yi këjug semaine aw sanawiyya wala yi këjug at maanaam yenn yi nga xam ne dañ koy def at comme gàmmu yi wala yi nga xam ne dañ koy def ci bis bu nekk comme wérde yi wala yi nga xam ne semaine bu nekk dañ koy def yooyu comme ci kër àjjuma yeeg yooyu ñu ne loolu moo tax ñu ne ñii ci bidaa lañ nekk te pourtant gars yi tudd yàlla la ñuy def ak jaamu yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi dañ ne yonentu defewut koon nii kon bidaa la yonent bi xam nga gàmmu tagg yonent bi la tagg yonent bi def nañ ko ci kanamam mu nangu waaye yonentu defewut koon nii at mu jot rek mu ñëw tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bidaa la ba pare yow li ngay def ci diine yëpp yonentu defewut koon nii téere yi ngay jàng yonentu jàngalewut koon nii saxaaba yi defewuñ koon noonu dégg nga la ngay sukkandiku sax bay lay loolu bi daal xam nga tey boo doon waxtaan ak ab wahaabi yi mu ne la indil ab xadis ci li nga wax indil ci dalil nga ne ko xadis bi mu lay indil xadis xasan lay xadis saxiix li zaati lay doon wala saxiix li xayrihi lay doon wala alxasan li zaati lay doon wala alxasan li xayri lay doon wala xadis daif nga bëgg mu indi la wala sax mawduu nga bëgg mu indi la su ne la andil ma xadis saxiix wala lu mu la mën a wax nga ne ko léegi yow andil ma ci alquran xadis fu yonent bi waxee xadis saxiix am na lii mooy xadis saxiix wala lii mooy xadis daif wala lii mooy xadis saxiix li zaati wala li xayri na la ko andil ci alquran sunna la muy layee pour garder diine na la andil fu ko saxaaba wax amu ko amul benn aaya wala benn xadis buy wane lii mooy xadis saxiix nii lay mel xadis daif nii lay mel xadis xasan lii lay mel xadis saxiix li xayri nii lay mel fu ñu jëlee loolu du kullu bidaatin dalaala bidaa bu nekk réer loolu kay bidaa lu ñu sos la parce que yonent bi xamu ko saxaaba yi xamuñ ko lu tax ñoom ñu ciy jàpp ba ne léegi moom la ñuy gardé diine ji lu wuuteeg loolu rek du diine te loolu yonentu xamu ko saxaaba yi xamuñ kanaa saxaaba ak yonent yi nekku ñoon ci diine ñoom defuñ lu ma ijtihaad génne seen mbir ci diine refarlu ko ñeneen def ijtihaad génne seen mbir ci diine ñu ne ñaaw na te ñeneen ñi la ñuy def lépp lu yàlla santaane la
xam nga kenn ngàññuur xam-xamu mustala ndax wëttu lislaam lu am solo la waaye boo ne dañ ko sos rek kon réer la yonentu xamu koon saxaaba yi xamu koon mënoo ci indi benn xadis mënoo ci indi benn aaya alquran buy tegtal ne mbir mii comme nii nga koy waxee noonu la wéree da ngay dàq mustala xadis doo dem fekk benn saxaaba bu dee xamal naa lii mooy xadis saxiix lii mooy xadis daif lii mooy xadis xasan lii mooy xadis mo doo amuñ ko moo tax man boo moom dof dof di ma laaj ana xadis bi ana laaj yi dama naa la xadis ban nga soxla saxiix wala daif boo demee saxiix mais andil ma xadis saxiix fu ko yonent wax wala fu ko alquran wax boo ko xamul na nga noppal nit ñi ku ma moom ndey ku ma xamul ndey amul ci diine waay dégg ñu naan wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad qaala wax na ne kullu bidaatin bidaa bu nekk dalaala réer la ñoom loolu la ñuy wax yonent bi nee na kullu bidaatin dalaala te bis bu nekk ci bidaa ngay nekk xadis sàngam wérut ibnu nangam lii la ci wax nangam lii la ci wax nangam lii la ci wax waxal ne yonentu lii la wax ne lii la ci wax wala alquran du yow yonentu alquran moom mooy sukkandikuwaay bul demati ci beneen borom xam-xam boo demee ci borom boo nangoo dem ci beneen borom xam-xam nag nangul keneen mu dem ci beneen borom xam-xam waaye yonent bi mooy sukkandikuwaay alquran mooy sukkandikuwaay lii ngay layee waxal fu ko yonentu wax lii ngay layee waxal fu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax hadis sàngam wér ay ana fu ko yonentu wax ana fu ko alquran wax ñooñu la ñu yàlla yónni si ñun di yónnul keneen si ñun ak fu yonentu wax ne xadis bu wérul dafa am xadis daif lii mooy daif lii mooy mawdu taarif bii ñu ko xamlee fu ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee fenn alquran ñu ne dañ koy tajwid neexal lii mooy xurufu ixfa idgham andil ñu benn xadis bu yonentu waxee lii mooy xurufu ixfa yi sax ko an sax ku leen wax ne yonentu noonu la ko doon jàngee sax andi benn hadis wala benn aaya rek bu wane yonent bi nii la doon da doon def ixfa di def idgham di def izhar xuroo fi nii la mu leeral ko ana ko mën andi su ko defee man la ma doon wax rek mooy ñi bëgg wax ne lépp lu borom xam-xam yi génne ci gannaaw ga bidaa la bëgguñ lu mooy sànq lislaam buddi ko sa cosaan la ndax lislaam li ko téye lépp léegi mën ngaa wax ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci wàllu hadis la garde xadis yi bañ xam yu wér ak yu wérut gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci wàll nañuy jaamoo yàlla gannaaw yonent bi parce que mazahib yi Aboubacar xamul mazhabu Malik yonentu xamu ko benn saxaaba xamuñ mazhabu Malik xamuñ ko toppuñ ko ñoom yonent bi lañ toppoon te tey ñaareel ku delluwut ci mazahib yi am problème ci yenn kii yenn xadaaya yi yenn masala yi foo nga am ci problème tey masaahib yooyu moom lañ topp ci wàllu fiq ci wàllu jaamu yàlla te gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la ñëw jàngal Quran gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ jël tajwiid ak lépp yooyu gannaaw gi lañ ko bind ñi nga xam ne nii dañ doon dox ci wàllu axwaal ay xaal mooy xaal ba yonentu yéegoon ba daan fala shay'a ba'dahu allahumma anta al awalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay'un ñooñu xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañ ci loo xam ni gannaaw yonent bi ci lañ ko bind yaxal ko loo gën koo yaatal gën koo leeral comme ñu ñuy leeralee fiq comme nu ñuy leeralee tawxiid comme nu ñuy leeralee jàngam alquran comme nu ñuy leeralee mustalax li loolu yëpp dañ koo balalu ci wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bëgg a rafetlu balalu ñii ñaawlu balalu ñi te ñëpp am wéeruwaay ku mu am ndey ku mu amul ndey rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jaamu yàlla ay nit jël loo xam ni tudd yàlla lu leer nañ la tënk ci nit ñi ngir lan ngir seen xaal gën a mën a rafet seen diggante ak seen borom sell comme nu Maliki yi ñëwee ne lii farata la da nga ko war a def ngir jàpp ne loolu na nga war a jaamu yàlla keneen ñëw ne loolu du farata ñii moom ñëw tënk la ci loo xam ne nii ak jaamu yàlla guy rafet ak sa xaal muy zikkar ak tudd yàlla nga ne amutoon gannaaw yonent bi rek bidaa la yonentu defee ko noonu nii bidaa la kon bidaa loolu islam lépp bidaa la fi nekk nii amul lenn looy jël loo xam ne nii léegi si islam dana nekk sunna ndax école yi façon njàngin mi diplôme yi yëpp amul fa dégg nga kullu bidaatin bépp bidaa dalaalatun réer ñoom loolu la ñuy wax
wa kalimatu kullu baatu kullu huna fii ñu ne amatun lu matale la shaamilatun lu daj la li kulli ma uhdisa lépp lu ñu sos baadoo gannaaw yonent bi ñu ne kullu mooy lépp lu ñu sos gannaaw yonent bi rek réer la bidaa la kon xeet bi yëpp réer nañ kon xeet bi si moom sax dëppoo nañ ci réer te yonentu moo waxoon sama xeet bi ñu dëppoo ci réer ndax xeet bi dëppoo nañ ne ci mazaahib bi lu jaadu la te mazaahib bi kay luñ sos la wax leen ne mazhabu Malik ndax yonentoo ko andi bu ngay yonentoo ko andi lu tax ñu askanee ko Malik lii mazhabu Malik kon mazaahib bi dañ koo sos te xeet bi yëpp rafetlu nañ ko yow nga ne luñ sos bidaa la ijmaa weddi na la ndax ijmaa rafetlu na luñ sos muy mazaahib yi dañ koo sos seen façon jàngale ñoom ñoo ko jàngale noonu lii mooy farata lii mooy sunna lii mooy ngëneel ñoom ñoo ko jàngale noonu yonent mosu koo jàngale noonu ijmaa moo la weddi yow mi bëgg wax ne lépp luñ sos gannaaw yonent bi bidaa la foofu du nattukaay boobu foofu njumte la ñu ne kullu dafa matale li kulli maa uhdisa lépp luñ sos baadoo gannaaw yonent bi kayfa maa kaana nu mën a nekkee nawoo xeetam aw kayfiyatu wala façon am ñu ne luñ sos gannaaw yonent bi rek ak nuñ ko mën a defee rek bidaa la dëgg-dëgg loolu ñàkk gàtt xam-xam la gàtt xam-xam la su ko defee yow commencé sa bopp rek boo commencé sa bopp da nga gis ne kaamin alquran yi façon biñ ko bindee nii saxaaba yi mosuñ koo xam nañ dellu si Musaf Usmaan yi mbind mu rëy moomu waaye jël kaamil def ko ci façon bi moderniser ko nii te alquran téere bi yàlla ba jamono saxaaba yi tombuñ ko woon maasuñ ko woon lu tax ñu maas ko tomb ko alquran kitaabullah hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu dugal ci lu ne naan lii mooy xasan ak lii mooy saxiix dem ba xas ay nit naan kii kazaab la fenkat la kii nangam la kii nangam ah fu yonent bi waxee waajooj kazaab la yonent bi sax dëggal na fenkat far ana ñoom fu ñu jëlee ne képp ku nar rek xadisam dañ koy sànni wérul ak lu mën a xew du ngañ ñi mustalax waaye pour wan na ne loolu lépp luñ sos la moo tax ma waxaraay te gis nga àndoom na ñoom muxti woon dañoo juum mooy waxaabee kuréel bu juum lañ gu tardé rek laakin na naa waaye nag ñun nuridu bëgg nañ al masala mi tawdihan ak leeral xunaa fii fa naqul ñu wax dégg nga maanaam nee na ñun dañoo bëgg a gën a leeral masala mi sax moo tax ñu indiwaat ko waaye wan nañ la dañoo juum ndax boo xoolee dars yi ci gannaaw da nga xam ne bëgg gi ñu bëgg wax ne lépp lu ñu sos gannaaw yonent bi réer la rek njumti la loolu mooy bëgg màbbul islaam ci cosaanam haawulaayil xulaat ñu xóotal seen diine ñii way lam yaqdiru di la at nuñu ala ixtiraami qaidatim ci respecté seen tënk tilka boobu xam nga loolu ñoom lañ woote mënuñ ko respecté ndax bu dee ci wàllu jaamu yàlla da nga leen fekk ñuy def salaatu tahajjud fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ñu jagleel ko ak dog goo xam ne ñoo ngi koy def di naafile alquran ci weeru koor di ko tëj ci mujj ak weeru koor wa léeg-léeg sax ñu jàng xatmu ba ci biir naafile ga yooyu yëpp bidaa la mënuñoo respecté lañ wax ci benn côté nag waaye addalu réere lañ bi ci loolu unaasiya ay nit kasiiran yu bëri mënuñoo respecté loolu ñu wootee waaye réeral nañ ci ñu bëri ndax dafa am ñoo xam ne nii bëgg nañ jub boo ne leen lii la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaabaam yi ñii lañ nekk réer la du njub su ko defee dañuy bëgg a topp yonent bi ba far sànk fekk yonent bi lam nekkoon moom ak saxaabaam yi mooy dañ loon def ijtihaad ci diine yoru ñoon xel yu way yu dof lépp lu dëppoog lislaam rek dañ ko doon jëfe Bilaal daan na def ci jamono yonent bi loo xam ne yonent bi sant ko mooy saa yi jàppee julli ñaar rak santul ko fenn gisut ko fenn amul ci benn texte te mu ngi koy def ba yonentu yàlla gërëm Bilaal fay ko aljana yonentu géntu loolu door koo xam kon loolu lu muy tekki mooy ne saxaaba yi bi ñu yonent bi toppaloo dañ daan def ijtihaad ci wàllu diine di balalu ay at te xataluñu woon diine ci
kon sunnaay saxaaba yi mooy bañ a xatal diine ci la nga def daal nañ xool nañ ko teg si balaaw sharia ndax dafay dugg ci buntab lu xaraam su boobaa lu xaraam la day dugg ci buntab luñ sib su boobaa lu sib la dafay dugg ci buntab luñ sopp su boobaa luñ sopp la dafay dugg ci buntab lu dagan su boobaa lu dagan loolu la ñuy xoolee loolu la ñuy xoolee waaye nag sos nañ ko gannaaw yonent bi defee wut koon nii rek bidaa la loolu saxaaba yi xamuñ koon yonent bi xamu koon ndax rabbana wa lakal hamdu sami'na liman hamidu rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii benn saxaaba siggi rek wax ko yonent jàngalul ko alquran jàngalul ko waaye bañ xoolee gis ni lii dugg na ci buntab luñ sopp yonent daf ko gërëm ndax xaraamut kon su ko defee dëgg dëgg ñii dañoo changé l'islam ndax borom xel yu gàtt yi bëgg màbbul islam sa cosaan la fin ba daal mooy mazaahib bi dindi leen ko bidaa la loolu fa lañ jëm alquran wérut ni ngeen koy jàngee mi wérut bidaa la tafsir alquran ba mu jeex bidaa la ana yonentu fu mu tafsir alquran ba mu jeex ak wala saxaaba yi indi benn téere tafsir rek boo xam ne ab saxaaba moo ko tafsir ba mu jeex bidaa la bu yàggee loolu foofu lañ jëm mustalah hadis ñooy la bidaa la ah waaw fa lañ jëm parce que yooyu yëpp luñ sos la dégg naa fi la weeru koor bidaa la bu yàggee sax ñu xóotal ba ne Omar ibnul Xataab bidaa kat la mubtadi la fent kat la parce que li yonent rek moo am sañ-sañ atte ci sharia saxaaba yi nañ leen topp waaye fekk ñu ngi topp yàlla ak yonentu mais saxaaba yi bu ñu duggee ci loo xam ni waxu yonentu waxuñu fenn lépp lu saxaaba yi def rek def leen su fekkoon ne lépp lu saxaaba yi def rek dañ koy def Omar ibn Xataab du atte ay masala ay saxaaba wuuteeg moom ci masala moom ba mujj moom dellu gannaaw sax rawatina ci masalatu ximaariya ci wàllu miiras kon su ko defee saxaaba yi lañ def tam dëppoo njubam yonent bi la ñu war a topp waaye léegi su fekkee am na yoo xam ne saxaaba yi ñoom seen bopp ñoo ko fent te ñoom amul sañ-sañ ci fent bu yàggee dañ naan saxaaba yi ay nit ay mubtadi woon nit su bidaa lañ bu yàggee lislaam ci moom sànku est-ce que yéen a ngi seetlu li may wax bu baax moytu leen kuréel googu baaxuñ moo tam la achia mbir allazi bi nga xam ne nii yoo xattimu dana waral alayna ci ñun wala jamian mboolem seen an naquma moo ñu taxaw bi naw in jiddiyin ci xeetu góorgóorlu min bayaanin waadixin ci leeral gu leer naññ yurshidu dana jubal al mustarshida ku bëgg njub wa yahdi mu jubal al mustahdi ko bëgg a gindeeku mu ne li war nag ci ñun ñëpp mooy ñu am góorgóorlu ak farlu leeral mbir yi ba mu leer naññ ba képp ku bëgg a jub moom da nga xam fi ngay teg sa tànk képp ku bëgg a gindeeku da nga xam fi ngay teg sa tànk loolu dafa war kenn ku nekk si ñun moom def na li ko war moom Cheikh Tidiane Gaye ñun nañ xool ay njàngaleem ñu leeral ko ak njàngale yeneen borom xam-xam yi nga xam ne aju na ci wàllu fànn gi balaa kuréel gii nga xam ne ni ay xawaarij lañ di sànq doomu aadama yi way lam yeku nem nekkul laa haza du lii wala zaaka du caageen lale yedama mu teg maalima ay njàngale waadi xatan yu leer li kulli man kaana ñeel képp koo xam ne nekk na la ñeel ko xalbun xol buy mokkal aw alqas samaha wala mu sànni ak noppam woofu moom shahidun aji teewlu la maanaam bu fekkee amul kuy gindeeku amul ku bëgg a jub yow tegal lu leer nañ loo xam ne nii képp borom xol bu sell bu ko dégg dana xam ne lii moom dëgg la ku gis nen ne nen a ngi maanaam njàngale lu leer nañ bañ mën a xam lislaam xam nga lislaam xam ko dafa am solo man danaay wax ne ñu bëri dégguñ yonentu wax ni mu wax ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaay rashidina mooy xool leen na ma doon doxalee sama jamono ak na doon xulafaay rashidina yi doon doxalee ngeen doxalee noonu te ñoom ñëpp daan waxuñoo nit ñi rek ne lu yonentu deful rek bidaa la dañ laan def loo xam ne yonentu deful ko tuddee ko bidaa ba pare rafetlu ko kon ijmaawu saxaaba yëpp dëppoo nañ ne ci ne bidaa bu rafet am na ndax Omar jël na dara tuddee ko bidaa te ñoom ñu rafetlu ko lu tax kuréel wuñu Omar ne ko nekkut bidaa wala boog ñu ne ko kon bidaa bu ñaaw la parce que daf di bidaa bu rafet rek bidaa bu rafet mënu ñàkk
wala li nga xam ne yajibu dana war maarifatu xam ko moom mooy anna haawulaa al qudaama ne ñu njëkk ñii wa xaasatan rawatina an nuxaat ñooñ naxwi wal balaaxi ak ñooñ balaaxa wal manaatiqa ak ñooñ mantiqa wal usuliyin ak ñooñ usul tanaawaloo jotali ko nañ fi muallafaatim seen taalif alqayima yu am valeur yi dilaalaatu kullu tegtalu baatu kullu min haysul umum ndax dafay matale wala déet maanaam borom xam-xam yu jiitu yi ñooñ balaaxa ñooñ mantiq ñooñ usul ñoom ñëpp boo demee seen téere da nga fekk ñu andi fa kullu leeral ndax bu ñu waxee kullu dafay matale lépp wala déet wa takallamu wax nañ anil umumi ci alaam alwadii bi këjug baat maanaam buy këjug luxa al umumu alwadii al umum alwadii wal umum al ictiyaadi ak matale gi këjug aada al urfi mooy bi këjug aada aw al umum al siyaaqi wala matale gi këjug xel al aqli siyaaqi mooy façon niñ màngee wax ji sa xel lu mu lay jox ndax mat la am déet boo demee seen téere da ngeen fekk ñu jàngale al umum wati umum wati mooy al umum maanaam baat boo xam ne dafay matale ci wàllu luxa baat lay doon boo xam ne dañ koy teg mu am ay maanaa yoo xam ne nii lépp lu nekk ci ron baat boobu daf ciy dugg comme baatu kullu lépp lu nekk ci ron kullu gu daf ciy dugg ak jamia boo ne ar rijaalu képp kuy góor rek dugg na ci kooku baat boobu luxa boobu dafay matale mboolem luy góor an nisaa baat boobu dañ ko tëral mu matale mboolem luy jigéen kullu baat la boo xam ne dañ koy tëral mu matale mboolem loo xam ne dugg na ci ron kullu googu jamia li mu al umum al wati maanaam al luxa wi dafa am baat yoo xam ne luxa da koo tëral lépp lu nekk ci ron baat boobu rek boo ko waxee mu dugg ci loolu ñoom jàngal nañ ko ak leeral yi ci am mu am al umum al urfi dégg nga moom it baat la boo xam ne ni xurfu aadaay sharia ci misaal aadam moo ko jëlee ci maanaa luxa ba jëfandikoo ko ci beneen maanaa boo xam ne moo gën a yaatu ci wàllu luxa matale wutoon mais ci wàllu aada nag dafa mujj matale ba suñ ko waxee rek dafay nekk baat boo xam ne dafay matale loolu jàngal nañ façon moom ko comme baatu aklu alquran nee na inna alladina yakuluna amwaalal yataama zulman ak wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil bu leen lekk seen alal ci caaxaan firiwul xam nga baatu lekk moom benn maanaa rek la yore mooy dem lekk waaye fii moom li muy firi ci aadaay sharia mooy bépp sànq alal rek bul ko def bu leen lekk seen alal ci caaxaan mooy bu leen sànq alalu jàmbur yi ci benn façon kon lekk fii dafa matale lekk lañ ci namu fii mooy mboolem sànq bu leen sànq seen alal ci benn façon ñi lekk alalu jirim maanaam ñooy sànq alalu jirim kon baat boobu min xaysu luxa bu dee ci wàllu luxa du am matalewut lekk rek lay firi mais bu dee ci wàllu urfu sharii aada sharia baat boobu dafa matale lépp luy sànq rek day dugg ci baatu aklu googu kon loolu am la waaye al urfi la al umumu siyaaqi am goo xam ni aqli la këju xel la mooy siyaaqi mooy aqli mooy loo xam ne dafay topp sabab bi waral atte bi bu sabab bi amee rek atte boobu dafay am bu ñàkkee mu ñàkk mooy comme si misaal alquran wax fala taqul lahuma uffin bul wax sa ñaari waajur uffin cëm xam nga uffin ci wàllu luxa cëm rek lay firi loolu lay firi cëm waaye cëm lu tax yàlla aaya ko sa waajur parce que daf leen lor kon sa xel mi dana la may ne la kon lépp luy lor waaye ñaari waajur rek dugg na ci uffin googu am la dafa matale lañ ci na moom mooy bul lor sa ñaari waajur ci benn façon lor fala taqul lahuma uffin mooy bu leen lor ci benn façon lor lépp loo xam ne nii sabab bi nekk ci uffin mu ngi fa rek jaaduwul ci ñaari waajur maanaam bépp jëfandikoo guy lor waajur moo xam dóor moo xam saaga moo xam yuuxu moo xam wax ju dëgër xaraam la parce que uffin yóbbaale na ko kon uffin ci wàllu xel fii dafay matale lu tax muy matale ndax li tax yàlla aaye wax ko waajur mooy bañ koo lor kon du nangu nga lor ko ci beneen baat bu bokkut ak uffin ndax bañ koo lor rek moo tax mu aaye ko kon xel dafay xam ne
lépp luy lor ñaari waajur dafay xaraam loolu mooy moom asiyaaq yi ni ñu waxee baat bi rek moo lay jàngal lan lañ ci lan la yàlla bëgg a àtte foofu dafay topp sabab bi tax yàlla aaye mbir mi su amee rek aaye nañ ko su ñàkkee maye nañ ko uffin nag sabab bi tax ñu aaye ko nga wax ko ñaari waajur mooy daf leen lor kon lépp luy lor ñaari waajur rek dañ koy aaye waale dafay dugg ci baatu uffin loolu alors moom mu siyaaqi la yëpp ñoom jàngale nañ ko ci seeni téere su ko defee ne dafa bëgg woon ne la xam baat bu nekk lu ko tax a nekk am ak fan lay nekkee am ak fu mu ko du nekkee dafa am solo pour door a atte ci diine waaye dañoo toll si jamono joo xam ne xam nga waxaa bi moom mooy diine ju yomb joo xam ni ah dafay mel ne aju jàng sax da ngay gis benn commerçant bu defar si kanam rek dugg ci waxaa bi rek commencé naan bidaa loolu rek mooy seen wax te lislaam nag dafa aju nga xóotu ci am ci xam-xam door cee wax mos naa gis benn waaye joo xam ne ab commerçant la boo xam ne dégg naa boo bindee sax mënu koo liir ma nga bitim réew xamul dara nag parce que man gis naa saa yu nit ñi waxee mu dellu gannaaw maanaam moom day ñëw rek laaj naan lu baax ci tasawuf loolu mooy laajte lu baax ci tasawuf xam nga koo xamul dara ne dana wax ci diine moom li gën a bon mooy xamoo dara di wax ci diine di atte ay nit ne si bidaa lañ nekk looloo gën a bon demut jàngi ba pare mu wax ci diine kon waxaa bi dafa yomb diine jooju dafa yomb parce que yow sew-sew yi yëpp doo ko xam da ngay ñëw rek ne bidaa la dafa yomb ñëw ne lu baax si tasawuf soo ko indilee dara kat moom xamul dara xam nga koo xam ne li ngay laaj ci da nga war a dem sukk jàngi ko ba pare door a comprendre nga bëgg ñëw ci ab groupe rek ne da nga di kokkali waa groupe boobu yàlla dimbale waaye ñu doy waar lañ ba pare naan boo indee dara dëppoo ak lislaam dañ koy buddi sànni te xamoo lislaam nu mu tabaxoo xamoo njàngaleem xamoo atteem nga ne yaay buddi sànni loolu dama koy wax lu bari bot fois nag am ñu lu ci yedd wala ñu yaakaar ne da nga bëgg a yëkkati sa bopp man xaw ko dara maa ngi ñëpp yam waaye bu leen nangu mukk nit ñëw di leen jëri ci lislaam ci loo xam ne ni xamu ko wala boog ma xamam yeggut fa mënuñ laa jàngal borom xam-xam mënuñ laa jàngal ne la masala sàngam balaa nga cee wax war nga koo xam yow nga dem di ci déglu koo xam ni xamu ko xam-xam dafa am ay daraja fenn fu nekk rek da nga fay yegg ci daraja yooyu door koo mérito door cee wax non damaa xamul lislaam gi moom nu mu demee léegi mbub mu neex waaye rek sol jot na comme jotu ko même bu ëppee danaan rafet na doy na waar de wa farraqu teqal nañ baynal kulliya diggante kulliya wal kullu ñoom borom xam-xam yi wa qasadu ñu jublu bil awali ci bu njëkk bi mooy kulliya maa amala matala jamee afraadil ajzaa yi mboolem benn xaaj yi al mundarija yu dugg taxta lafzi ci ron baatam wa bi saani bu ñaareel bi ñu teqale ko muy kullu maa yumkin la jàpp ne istisnaaw setti baadu afraadi ajzaa yi lenn ci benn xaajam boroom xam-xam yi wax nañ ci lan mooy kulliya ak lan mooy kulliya mooy loo xam ne dafa yóbbaale mboolem la dugg ci biiram niki baatu insaan doomu aadama dégg nga baatu insaan boo ne insaanun doomu aadama mboolem lii doomu aadama rek dugg na ci biir Muhammad dugg na ci biir Ahmad dugg na ci biir góor ñi dugg nañ ci biir jigéen ñépp ci dugg loo mooy kulliya mooy luy làmb lépp soo waxoon kullu insaanin xaywaan doomu aadama bu nekk xaywaan la ko kulliya la ndax day yóbbaale benn doomu aadama bu nekk jëmmi doomu aadama bu nekk da koy yóbbu ci biir ñoom ñëpp ay xaywaan lañ nun la lañ kulliya la parce que amul benn doomu aadama bu des foofu dégg nga kulliya bokk na ci ni nga koy xàmmee mooy ne benn yi nga xam ne ñoo nekk ci biiram mën nga koo xen ci cosaan la insaan kulliya la
doomu aadama parce que dugalaale na mboolem lépp luy doomu aadama génnewut kenn mën ngaa jël benn doomu aadama nag di wax ne insaan lañ arrajulu insaanun azakaru insaanun muhammad insaanun ahmad insaanun loo muy kulliya ay benn mën nga koo jël dugal ci biir man nangu ne it taqsim nga ne insaan imma benn zakarun góor la wa imma benn unsa jigéen la kulliya dafay nangu loolu moo di kulliya amma kulliya mooy yóbbaale lépp lii nag xam ko dafay am solo ndax kullu léeg-léeg dafa yore maanaa kulliya day yóbbaale lépp bàyyiwu dara léeg-léeg nag du yore maanaa boobu kullu nag mooy lan kullu mooy li nga xam ne ay xaajam lenn lañ ci moom xam nga kulliya ay xaajam duñ lenn ci moom insaan xaaji insaan duñ lenn ci moom parce que Muhammad insaan la Ahmad ak nangam kulliya nag ay xaajam lenn lañ ci ñoom ni ki asratun fukk kulliya la waaye du kullu la kon waaye du kulliya moom asratun fukk kullu la waaye du kulliya ndax fukk ay xaajam lenn lañ ci moom benn lenn la ci fukk ñaar lenn la ci fukk ñett lenn la ci fukk ba fukk ñëw garab kullu la waaye du kulliya ndax bànqaas lenn la ci garab ren yi lenn la ci garab peer bi lenn la ci garab su ko defee kullu nag moom mënoo jël ay leenam xen ko ci moom mënoo woon alwaaxidu benn asratun fukk la atta kulliya mën ngaa wax arajulu insaanu mais fii mënoo wax alwaaxidu asratun fukk la parce que kullu ay xaajam lenn lañ ci moom waaye kulliya ay xaajam duñ lenn ci moom kullu mënoo jël benn xaajam mi aj ko ci moom mënoo woon alwaaxidu benn asratun fukk la mënoo woon al axsaanu banqaasi sajaratun garab lañ déedéet waaye mën ngaa woon arrajulu insaanun wal maratu insaanun wa muhammad insaanun dégg nga mënoo wax ne al asratu imma waaxid wa imma salaasa fukk benn muy ñett wala muy déedéet mënoo wax loolu mënoo ko def taqsim moom kullu amma kulliya mën nga ko def taqsim al insaan imma zakar wa imma unsa boo ne kullu insaanin xayawaan ko kulliya la ndax doomu aadama yëpp ci dugg waaye boo ne kullu bani tamimin yaxmiluuna as-sagrata al-azima lañ ci naan moom mooy waa banu tamim yëpp boo leen dajalee mën nañoo yenn doj bu mag yi waaye kenn par kenn moom mënuñ ko yenn kon kullu majmuu bi la lépp kulliya nag moom afraad yi benn bu nekk daf ci dugg doomu aadama bu nekk xayawaan la kon benn doomu aadama bu nekk xayawaan la waaye banu tamim yëpp mën nañoo yenn doj maanaam buñ dajaloo mais pas kenn par kenn loolu mooy teqal diggante kullu ak kulliya kulliya mooy dugal lépp kullu nag moom tekkul ni lépp moom mooy dugg foofu dégg nga moo tax mu ne lañ jublu ci bu njëkk bi mooy kulliya mooy nga xam dafa matale mboolem benn ay xaajam yu dugg ci baat boobu daf koy yóbbaale kullu nag mooy loo xam ni yumkin dana jàpp ne istisnaaw ba'd afraad ajzaa yi nga seet leen ci ay xaajam xasratun fukk kullu la waaye man ngaa wax ne am naa fukki nangam fukk yu manqué benn nga seet ci wala yu manqué ñaar nga seet ci wa ma daa umumi wax nañ ci ak mataleem isa sabaqu bu ko jiitoo naf yun dàq aw laxiqu wala mu yéeg ko li nga xam ne dafay niru tey kulliya comme zulmu tooñ kulliya la parce que mboolem luy tooñ ñu ne dugg na ci biir jàngale lañ ne bu ko naf yu jiitoo wala yu mel noonu dafay matale wala du matale tey laa zulma déet ak tooñ xam nga nakira la kulliya la waaye ba nga ko dàqee mboolem xeetu tooñ daf ci dugg dafa nekk am foofu laa zulma yow ma mooy benn xeetu tooñ duñu leen ko tooñ tey parce que kulliya la boo xam ne dafa ànd ak naf yu laa yasxar qawmun min qawmin bu kenn ree aw nit bu ñu ree aw nit kooku kulliya la dafa dàq mboolem reetaan façon suxriya ay façon la hal min xaaliqin gayrillah kooku istifham la ànd ak amul kenn kuy bind ku dul yàlla kooku dafa am lu matala la maanaam kon daf laa bëgg a jàngal dem jàngi ba xam yi nga xam ne ni am la ak yi nga xam ne nekkul am ak lañ ko tëralee ak yi nga xam ne kulli yàlla lépp ciy dugg ak yi nga xam ne kulul la yenn yi ñoo ciy dugg waaye mën nañ see seet yenn yooyu xam ko dafay baax pour nga mën a xuus ci masala yu mel ni dëgg nag koo xam ni yëpp xóotul ci
jàngul ci toog foofu naan lu baax si tasawuf ah te man dégg naa sax yàlla xam doy na la ñuy liggéey yëpp yàlla xam doy na ñëw naan lu baax si tasawuf te yoo xamoo dara ngeen problème law sakkata man laa yaalam la tafaal xilaaf ku xamul bu noppi woon wutee jugee fi waaye xamoo ba pare sa doo noppi yow yaa ngi laajte te buñ xuusee ak yow ci waxtaan ak yow doo waxtaan da ngay noppi parce que man demoon naa sax ba di ko tontu ci yooyu waaye gis nga da ngay tontu mu far noppi ci loolu moom daal xamul lu may lu baax ci nangam laajte bi waaye mënu ko expliquer dara ba mu wax ca kooku waru noppi dem jàngi yàlla na yàlla dimbale kon xam yu mel nii dafa baax pour nga mën a ràññale masala yi wa hakaza naka nii najiri lañuy fekk mabaaxisa ay gëstu xayma yu am solo an kulli ci kull wa dilalaati ak ay tegtalam fil kutubi saada ci téere sangi ak taale yi dikk nee na ñi ñëpp ay sang lañ dafa indi ay téere balaaxa yu am solo ak seeni borom xam-xam war na ne borom xam-xam yu leer lañ fi baatu kullu ndax am laam du am mooy téere sang yooyu nga xam ne ataaliye mu ñëw ni asmaam seen tur indi na fa baatu kullu asakaasi asakaaki gaañu 626 hijriya borom xam-xam loon alim la bil arabia ci téere muy téere miftaahul ulum jàngal na fa baatu kullu leeral ko fa comme moom nii mu koy leerale wa Faxruddin Arrazi gaañu 656 hijriya fi kitaab yi ci téeram nihayatul ijaz fi dirayatul ijaz leeral na fa baatu kullu wal Xartaajani dégg nga kooku leeral na fa baatu kullu ci mu ngi génn àdduna 684 hijriya si fi kitaab yi ci téeram minhajul bulaga wa sirajul udaba ibnu Malik an-Nahwi 686 hijriya ci la fi jóge fi kitaab yi ci téeram rawdul azhan fi ilmil bayan leeral na fa baatu kullu wal misbaax fi ixtisaaril miftaax dégg nga ñaari téere yooyu leeral na fa kullu moom ibnu Malik dégg nga wal Qazwiniyu ak Qazwiniyu fi kitaab moo ngi génnaat na 736 hijriya te 39 ci téere bu ñu tuddee talxiis leeral na fa baatu kullu wal Ijiyu 756 hijriya la fi jógee fi kitaab yi séeram al fawaidu al xiyaasiya leeral na fa kullu wa Taftazaniyu 792 hijriya fi kitaab yi séeram charhul qismu salis min miftah al ulum téere boobu leeral na fa baatu kullu aksi wa charhul mutawal ala talxiis téere boobu ñu tuddee charhul mutawal si talxiis leeral na fa kullu wal Jurjaaniyu الشهير مسيومي موم جرجاني نينكو غنا سيوي بسيد شريف لنجكو غنا سيوي في كتاب استيرم حاشية li ak feggal ala sharh al mutawal ala talxiis kooku leeral na fa baatu kullu daf laa bëgg delloo nag ci ay boromi xam-xam yi luga ak balaaxa ne la boo demee ñoom seen téere yii mu tudd nii bu la neexee nga gëstu ko dana la fa leeral baatu kullu ba nga xam ne nekkul ne saa ñu waxee kullu rek mun dafay matale waxeeru ma ak ñu dul ñoom kasiroon ñu bëri lañ leeral nañ li te alquran ci arab la wàcc yonentu sallallahu alayhi wasallam ci arab la doon wax man ma yokk ci ay imam Shafi ci téeram bu ñu tuddee ar-Risala leeral na fa yu mel noonu ne àddina dalilin tegtal bi gën a néew buy wane ne baat bi nekkul am rek dafay doy arab bi ci mu waxee noonu dana wax baat boo xam ne zahir bi li muy firi mooy dafa matale mais am na tegtal yu ndaw yi wane ne yoo xam ne ni képp ku dégg arab da ngay xam ne lii matalewut nee na loolu doy na moo tax alquran léegi mu ne kullu fekk na mu ci lépp waaye xam na ne ñi xam moom xam nañ ne kullu gi ñëpp dugg ci mais yéen ñi xamul nag ngir yàlla yonent bi bu leen dugg ci làng gi wala la amaana min am tayin am sirati bokk na ci misaal yi gën a rafet yu gën a neex alati yi nga xam ne istashhadu seedewu nañ bihaa ci moom wa darasuwaa ñu jàng ko dirasatan mu amaqa njàngat gu xóot xadisu zul yadayni radiyallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm hina qaala ba mu waxee li rasulillah ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi saaniyati rubaiyati al asri si ñaareel rakk julli takkusaan nga xam ne ñeent rakk la ala arjax ci la gën a lëng yonent bi am ñaar rakk rek sëlmal mu ne ko uqsirati salaatu am nasiita manax dañoo wàññi julli wala da ngaa fàtte ñaar rakk yi des fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na kullu zaalika loolu lépp lam yakun xewut xam nga kullu la yonent wax fa qaala mu wax moom zulee den ne baadu zaalika lenn ci loolu kay kaana nekk na foofu nag borom xam-xam dañ fa am njàngat
maanaam su fekkee kullu gi dafa lam yakun gi moo ko jiitu ay lam yakun kullu zalik loolu lépp nekkut soo waa li muy tekki kullu foofu baadu lay tekki maanaam dafay nafyu ashumul dafay dàq lépp dafay war ne lépp nekkut kullu li nafyu shumul la foofu dafay dàq ne lépp dajalewut foofu bu fekkee yakun gi moo jiitu lam yakun kullu zalika mooy ne ñaar yëpp moom dajewut wàññi wala ak fàtt ñaar yëpp dajewut waaye benn am na moo tax zule de am sañ-sañ wax ne lenn ci ñaar yooyu moom kon xew na kon kullu léeg-léeg mu ñëw li nafi shumul pour dàq ne mbir mi yëpp moom amut waaye am na lenn lu ci am loolu mooy kullu zalika lam yakun zule de ne ko baadu zalika kaana lenn ci ñaar yooyu am na gis nga yaa ngi dégg bu baax bu fekkee ne kullu gi moo jiitu kullu zalika lam yakun moom dafay firi ne ñaar yëpp dara amut ñaar yëpp dara amut waaye su boobaa dañuy wax ne yonentu la mu bëgg a wax mooy ñaar yëpp dara amut ci wàllu njortoom moom la mu jàpp mais ci xaqiqa moom ñaar yooyu benn am na mais li gën a leer mooy ne kullu zalika lam yakun ñaar yëpp moom dajewuñ am fàtte ak wàññi ñaar yëpp dajewuñ am moo tax su léegi ne ko baadu zalika kaana waaye benn si ñaar yooyu mu am na ilax ba mu jeex fal qissatu qissa boobu maarufatun luñ xam la wala xadisu xadis bi saxiihun wér la wa diraasatu njàngat ma mumtiatun aji am njëriñ la laafitatun aji tourné la li nasri ñeel bët wala setantal qissa bi xam nañ ko xadis bi lu wér la mën nañ see jàngee ne du kull suñ ko waxee rek lépp ci dugg parce que yonent ne ne kullu zalik lam yakun te zuli leen ne ko baadu zalika kaana waaye am na lu benn lu ci xew kon kullu zalik lam yakun mooy ñaar yëpp dajewuñ ñaareel ba xawlu shaa'ir wax waykat bii daan nañ ci def istishaad seedaroo mooy qad asbahat ummul xiyaari taddaci alayya zanban kulluhu lam asnaci wala kullahu lam asnaci ummu xiyaar mu ngi may jiiñ taddaci mu ngi jiiñ alayya ci man zanban bàkkaar boo xam ne kullahu lépp lam asnaci def ma ko boo defee kulla nasab ko boobaa fi'l bi mooy jiitu mooy lam asna kullahu li muy tekki def ma yëpp de moom waaye am na lu ma ci def loolu lay firi xam nga kullu ñëw na te tekkiwul lépp foofu lam asna kullahu li muy firi mooy def ma lépp waaye nag leen li def naa ko teewul moom yëpp mën na ko jiñ bu fekkee ne da ngaa rafaa kullu muy kulluhu lépp lam asna def ma ko kooku moom kullu dafay dàq gu matale maanaam def ma ci dara xam nga soo ne nag def ma lépp mooy am na lu ma ci def waaye boo ne lépp def ma ko mooy defoo dara kon boo jiitalee kullu muy kulluhu lam asna mooy defuma ci dara waaye boo ne kullahu lam asna su boobaa kull gi fi'l bi moo ko jiitu mu ngi mel ni lam asna defuma kullahu lépp maanaam kon def naa lenn waaye defuma lépp boo ne kullahu lam asna nafi shumul la dafay dàq ne defoo lépp moom waaye am na loo ci def kon kullu léegi-léegi mu ñëw yore maanaam lépp dàq gu matale muy maanaam kulliya léegi-léegi du yore maanaam kulliya dafay dàq yenn ci ay xaajam rek yooyu xam ko ba pare door a wax ci diine dafay am solo waaye nag fi naan lu baax te suuf ak lu baax nangam di becc ngal ay nit ak di ñaawal te istiza loolu kuréer moo ko def te yëpp boo leen ci dugaloon dañuy daw parce que xamuñ ci dara moo tax diine waxaa bi wax ci dafa yomb nekk ci conférencier dafa yomb parce que bidaa rek la sëriñ ci bidaa lañ wasifa lañ bidaa la wirde bidaa la njabar la ñuy def nangam nag loolu yomb na di loolu ajuwul jàng di la aju jàng kay mooy leeral masala yi moo tax ku nekk si ñoom day wax ña xam ak ña xamul ñëpp dañuy wax waa ka jàppal rawaa yu yéeme fi munaqashatim wala boobu hunaaka nekk na foofu rawaa yu yéeme fi munaqashatim seeni waxtaan li hadal bayti ñeel bi la bayti almasal bay misaal turaajamoo danañ ko nafat fi tilkal mutawalaat si téere yu gudd yooyu maanaam bayti bi qad asbaar umul xayaare tadda'i alayhi zanban kullahu lam asna'i am nañ ci ay waxtaan yu yéeme yu rafet yu lay gën a xamal baatu kullu li muy firi boo demee seen téere yooyu da nga ko jàng li ànd nii ndax man aalamu danaa xam ànd nii ne man law tanaawaltu bu ma jëloon kalimatu kulli baatu kullu xasaba aaraay haawulaay ulama ci kem gis-gisu borom xam-xam yi laa yafamu du dégg al mubaddi'uuna ñey bidaaloo julla ma aqulu lu ëpp ci li may wax li daan fi mu ngir seen ak lottu al luxawi gi ko jóg luxa
wa faqrim ak seen ñàkk al falsafi gi ko jóg philosophe nee na ñii liñ firee kull su ma ko andi woon fii leeral ko waxaabee duñ xam ne ma bëgg wax ndax ñoom jàng ñu si bëri si ñoom xamuñ dara ci luxa seen philosophie amul solo ah man de wóor na ma ne kooku moom di laajte naan lu baax si tasawuf moom bu ñu indiwoon baatu kull gi muy sukkandiku naan lii lépp bidaa la te moom xamul dara bu ñu indiwoon baat boobu moom xamul ci wàllu luxa moom du xam li ñuy wax ni lan la moom ni ko ñuy firee moom du xam loolu la ñu bëri ci ñoom it noonu lañ mel mu ne moo tax du ma indi baatu kull di wane ne firiwut ne saa yu ñëwee rek kull yee lay tekk lépp dugg na ci waxu ñii dama lay juñu ne ñii wax nañ ko rek waaye du ma indi la ñuy wax dama koy indi ci alquran ak sunna gañ xam moo tax ne su ma indoom topp ñoom xadet taxi mu ne nii dana mën nañ maa tuumaal bi tasahur yi ci jéem a feeñal wala iddia ak woote andi na man aarifu damaa xam al arabi arab nee na su ma ko waxee mën nañ maa tuumaal ne ma da ngay jéem a wane ne yow ko da nga xam arab ak nangam moo tax ngay jéem a indi waxi nangam xam nga loolu nit ñi yàgg nañ ko wax yomb nañ ko wax soo defee dara rek ñu naa da ngay yëkkati sa bopp da ngay nangam fekk wallaay njub rek ngay wane su ma nee si saa topp jël seede bi nu xaati ci ñooñ naxwu wala luxa yi nag ñooñ luxa wala balaax yi nag ñooñ balaaxa fi majaali diini ci wàllu diini darbun ab xaaj la mel ne kufri ci weddi yàlla indiwum fa ñoom te ñoom dañoo jàpp ne booy jël ci ñooñ naxwu ak ci ñoom luxa ak ci ñooñ balaaxa ci wàllu diine xéeféer nga fakkaan na diinal islam yi dafa mel ni diinal islam shuriha dañ koo yoonal bi luxatin ci langue xeyr arabiyatin boo xam ne du arab dem ba mel ni l'islam langam leneen la dul arab booboo sukkandikoo ci waxu yàlla ak yonentum ci waxu arab yi ñeen la xéeféer te l'islam dëppoog arab lu tee ñu mën a dellu ci ni arab di waxee bu mën a dégg wax yàlla ak yonentum wala xaqu dëgg alladi bi nga xam ne laa buddu du mën a ñàkk min taqrir yi ci leeral ko mooy ànd kulla man na képp koo xam ne laa yutqinu xereñuwut al arabiyata arab laa yumkin du jàpp ne ane dafaqa mu dégg fi diine ci diine ku xamul dara ci arab mënu dégg diine sama gars yi ma fi gis nag ñi naan ay lu baax si tasawuf ak façon becc ngal bu ne maanaam buñ ne ba muy argument ñaawalaate la ñuy def xamuñ dara ci arab ñooñu dara boo bindee sax di wax si ñoom sax duñ xam li nga bind ñooñu ñoo sol mbubu tey di wax ci diine di leeral naa lii moo baax si tasawuf ak lii baax yàlla dimbale waaye xam nga léegi affaire yi soppe jaxasoo mooy li ma doon wax rek xaw ma lislaam moo changé xaw ma nit ñi ñoo xamatut xaw ma bànneexu bakkan moo bëri xaw ma ñi ñoo xamul li ñuy wax waaye daal doy na waar ndax lislaam moom léegi mbubb mën a neex sol ku xamul dara ci arab di bidaaloo ay sëriñ soo xam ne ñoo jàng bay bëgg a dee taalifi téere bay bëgg a dee nga leen bidaaloo te yow xamoo dara ñaari jumlu yu baax sax mënu ko bind nga ne ñooñu si bidaa lañ nekk yow yaa nekk si njub te ñu ëpp la xam fi ñuy teg seen wax loolu mooy jamono yàqu na allahu mustaan wantiraaxan ñu commencé min qaayida ci tënk bi yonentu wax ne xaatibu naasa ala qadri uqulihim na ngeen wax ak nit ñi kem seen xel incha allah xam naa foofu ñu commencé ko ci beneen dar dafa bëgg leeral moom baatu kullu dafay continuer di leeral ne baatu kullu dana ñuy yore maanaam kulliya dugal lépp léeg mu ñëw du dugal lépp mu indi ko ci alquran fu kullu dugalee lépp ak fu mu dugalee wut lépp indi ko ci hadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu kullu dugalee lépp ak fu mu dugalee wut ak lépp ko defee loolu la bëgg a leeral ci darsu bu ci topp incha allah rabbi in uridu al islam wastantu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh